acca jërëjëf jëf mbokk internet yi seetaan Dërëm Info ginnaaw bi sant yàlla julli si yonent bi sant suñu ñaari waajur ñu ngi bëgg képp koo xam ne yaa ngi seetaan Dërëm Info di leen ñaanal jàmm te di ko saabu ci yéen di ñaanal kilifa diine ak kilifa aada di ñaanal ñi nga xam ne ñoom la caabi fii ci ginnaaw di ñaanal suñu way dawlu yàlla xari leen àjjana ay firdaws tey nag ku ñu gis xam ne ñu ngi biir Thiès ndaanaan lañu fi fekk Thiès nag boo ko waxee dangay wax mbër yu bari biir Thiès mais dañ ci tànn benn ndaanaan doomu moom ñu war a wax jox ko mu wax delloo ñu bàyyi ko mu nuyoo mbokk internet ci seetaan Dërëm Info maa ngi lay ziar. waaw Diarra ñoo lay fay bu baax a baax ginnaaw bu ñu santee yàlla bu baax di julli si Yonent bi muy gërëm suñu ñaari waajur bu baax a baax di nuyu waa Thiès yëpp di nuyu waa Casamance suñu dëkk waa Gambie waa Mbour di nuyu tamit xam nga sama doomu ndey bébé Balla Gaye vraiment di ko nuyu bu baax a baax di nuyu waa Guèye Arsan Mbolo ak staff technique bépp ak sama staff ak sama bépp fan si club di nuyu bu baax a baax di nuyu tamit quartier bu ma dëkk muy ñëpp muy Arsan vraiment ñu ngi nuyu bu baax a baax di cité quartier yëpp di leen bokk di leen nuyu leen ñaanal jàmm ak taw bu baax a baax. Pape Mbaye fu mu toll ci làmb. waaw fu mu toll si làmb mooy comme ni mu duggee si làmb rek defe naa ne bu mu duggee si làmb yàggul mais sunu borom defal nañu tawfeex ak jàmm ba am nañ si 12 combats yàlla may ñu si benn défaite si des victoire ak benn boo xam ne sans verdict laa ko mën a jàppe vraiment di si sant yàlla bu baax a baax fu mu bëri di jaar yëpp jaar nañ fa ñu jaar si mbapat xam nga jugee si mbapat. dugg koo ma sa daan ci mbapat ku des si làmb. non pare na. koy takk ba léegi kal la. non pare na ñooñu fi ba tey. mel ni ku mel ni kan. non mënuma lim benn tur. ñaata drapeau nga jël mbapat. non loolu mënuma ko lim. waaw luñ si def dañ see jël trophée bu nekk mise bu nekk bu ñuy jël mbër yi di jël nañ ko si. ñu jigee foofu noonu tey dugg si arène parce que mënoo lim sa palmarès su mbapat parce que mbër yu ngay bëree des fois nga gis leen si arène des fois ñu nekk si làmb ji ba tey mais muy nala xaalis ak trophée yu nekk si mbapat yu nekk rek jël nañ ko yàlla sotti naa ñu jël ko ba ñu duggee si arène def carrière boo xam ne tey waa Thiès ñëpp ñoo ñu am si ñun yaakaar di ñu topp bu baax a baax a baax a baax. ah ñu ñëw barki démb ñu nommé la meilleur leader Thiès lan mooy problème mu meilleur leader Thiès. waaw loolu liggéey bi la rek liggéey bi moom muy entraînement rek parce que tey ñun Thiès dañoo am suñu yaakaar am suñu gëm-gëm ñu nekk xale tey nekk si liggéey bi tey mooy lu ma la wax rek sport du fen te yàlla suñu borom mooy maye amaana moo ñu may meilleur leader bi daaw mooy ñu ko ren tamit loolu moom dañ siy sant yàlla bu baax a baax rek xam ne meilleur leader waa Thiès meilleur leader bépp supporteru Pambay vraiment di sant bu baax di wax des na parce que ñun suñu bëgg-bëgg ak suñu vision yëpp mooy dugal roi des arènes biir Thiès te ñooñu ñaan képp ku jàkkaaroo suñu jëm yi nga fexe ñaanuñu si baax a baax parce que dañoo bëgg njëkk a dugal biir roi des arènes biir Thiès. yow Siteu di xeex roi bi ak Modou Lo yow yaa Siteu fi mu toll da ngaa pare di bëri Siteu bay laaj roi. si la maa moom foog. problème yaa ngay démarré. yan mbir mi nga wax de doomu réew. waaw man laa Kula Menta. mën nga seetu sa yaay jeeju bi man laa Kula Menta. waaw. parce que tey boo xoolee si palmarès wala si qualité bëre combat yu ñu jóge daan si yëpp Siteu boo ko waxee am na mënit lu mu mënee ak lu mu tëlew mais ñun fu lu ñu def si làmb tey soo ñu imaginer image boo dugg si làmb mooy qualité bi ñuy daanee mbër Siteu dafa ko si làmb. pardon. si. da ngaa bëgg a neexal waxtaan wi. ah tey dikkal wax si beneen mbër waaw. tey Pape Mbaye Arsan. yow ñi nga war a bëree ne fi newoo ñooñu laa war a ramasser ba pare ba mu jeex ma doog a wax ci roi bi yow nga tëb ni ci roi bi nga jëm ci Siteu yow mënoo bëri yow Ama Baldé bu tëddoon dina la mënoo koo yee. yow nga jàpp Modou Lo ko daan. Boy Niang 2 soo ko fekkoon mu bank benn tànk mënoo koo tàllal. Modou Lo ko daan Siteu mu ngi ñëw la 24 novembre diggante mu Modou xarañ Lo nga ne roi bi yaa koy dugal Thiès foo yaa. waaw xam nga làmb moom mënoo tëb rek ak si fenn fii nii da ngay jaar ci yoon te am na mbër yu bari yoo xam ne voilà yoon bi yow Siteu Mama Lamine sa war ngaa mën a laaleeg moom. Abou Diassa war ngaa mën a laaleeg moom ak yeneen booy yu nekk jaama gën nga tëb naa ma ay dama ne la Modou Lo sax laa la wax dama ne la Modou Lo sax mu jël roi des arènes bi suñu bëree moom dañ koy daan si 1 minute amul benn qualité bëre boo xam ne moom la ñu ëppale déedéet Modou xarañ Lo
loolu kafuñu si lamb dañ see dugg te dugg imam ngay waxal de imam laay waxal imam kurus la yor de waaye yow ak si jaada ak jàllaa man waa Thiès dañ ma yónni laa xam te moom waaw baax xaw ma leen lu may xaar yow benn yow am ngay adversaire yow lan moo tax laajoo moo jógu Yoff lan moo tax laajoo ki nga xam ne mooy Mame Balla Noreyke lan moo tax laajoo kii booy bi nu mu tuddati rakku Lac Rose bi Pape Ndoye Jackson yow say adversaire ñoo ne ci làmb lan moo la yóbbu ngay nganta kantaloo ndax ñaari année yi nga toog Thiès di daan ay booy yoo xam ne ay man soo doon bëree ñoom sax man si Youssou Ndour laa jógee Youssou Ndour bu lébu man daan leen Youssou Ndour mooy Youssou Ndour bu lébu gi laa jógee Youssou Ndour bi mu ñëwee moo ko gàkku doon nu ko gàkku doon def waaw lamb moom Youssou Ndour daan na fi ay ndaanaan tey kenn d'accord naa la ko mais tey yow bee sa waxoon gàkku doo bëgg la ba sax bëggum foo toj gàkku doo lu mu def si lamb lu ma def man kan moo la wax bëgg naa gàkku doo lu tax bëggoo gàkku doo waaw mais dama ko bëggul ndax la waaw man ñaata victoire laa tegale gàkku doo ñaata victoire la tegal non ba gàkku doo dafa daanu jaala lamb la ñuy wax na bàyyi ma njoona ngay ñëw waaw noonu la def quoi te ñun dañoo tegale suñuy combat affilé yoo xam ni tey amul ku ñu mën a bañ mooy ku nga ñu nga lim rek laa limal parce que du ma fi toog di lim benn mbër ñooñu suñu làmb ñoo si kanam muy mel ni Siteu muy mel ni Modou Lo mu nga wax muy mel ni Ama Baldé du benn làmb boo xam ne noonu ëppale làmb nag mooy dox suñu kanam la nekk te yàlla def na lii di mobilisation di mbooloo tey buñ jugee Thiès yëpp jóg Mbour yëpp jóg tey suñ jugee waa Kees waa Ersan ñëpp jóg waa Thiès yëpp laay wax vraiment ñu jóg kon bu fekkee dañuy tatt sa qualité bëre tamit ku ñu toog jàngat suñuy combat jàngat seen combat amul benn loo xam ne tey nit ñi ñoo ngi koy tiit ci ñoom te ñun foofu lañ teg suñu bët ci ñoom mais leneen lu traversé comme lu nga wax dañ koy jël ku si mel ni moo jabu yow ku si mel ni kii mu nga tudd Sokho ku si mel ni kii mu nga tudd Pape Ndoye sax am na nu muy mooy loolu parce que Youssou Ndour non si xam nga ku si mel ni Jackson ku si mel ni Jackson Pape Ndoye caatu daaw dafa la ko daan te caatu daaw dafa soo ko tudd boo soo joxoon tey bëggu ko ndax am neex la caatu daaw dafa la am kon am neex soo ko caatu daaw dafa romb na kon war ngaa mën a jël Pape caatu daaw dafa xam nga bëggu ñoo wax sax caatu daaw dafa Youssou Ndour mii ma bëree muy bëree moom nem jox nañ ko à victoire bi sax mais képp ku ko gis xam ni Youssou Ndour dafa daan daa teg ans bien sûr lamb laa lay wax de buñ ñëw di teg suñu bopp lamb dëgg laa lay wax mais nag caatu faal ku xool ay combat am xool ma xam ni maam moom bu fekkee lamb la tamit lamb boole na de waaw day jooy muy jooy waaw ñoo ko mën waaw fii de Balla Gaye 2 nga wax de doomu Balla Gaye 2 di ngay waxal waaw ñun li jënti wuñu ay doomu Balla Gaye ak keneen ak keneen ñun xam na lan lañ gëm mooy suñu bëgg-bëgg muy roi des arènes biir Kees te yàlla def na si ñun ñu am qualité yëpp amul kenn ku ñuy teg tuuma si làmb ne Pambay mu neewul lii yow fi mu toll bés duggee Dakar tey di la tudd tey Dakar bés la fi doon wax Pambay Ersan boo nee Thiès la bëri dañuy naan d'accord mais soo nee Dakar ñaari combat nga bëri Dakar waaw ñaari combat yi nu mu demee tey bu mu ñëwee avant grand combat laa bëri Dakar ma ñëw ñu jox ma grand combat arène nationale waaw mais ñaari combat waaw loolu dañ siy sant yàlla Ablaye Diop démb bi ma ko voilà Tidiane Faye démb bi ma ko ne Ablaye Diop nga daan dene ma koy Pape Mbaye moom xam nga comme la jàngale Pape Mbaye bu écrit Mor Fadam ne ma ndax mooy ki daam seen mu ne ko déedéet kii Thiès la dëkk Thiès la ëpp lu muy bëri mu ne ma noonu kooku lu mu ma xam waaw loolu moom yomb na tey bu la neexee nga toog fii ne Pape Mbaye kenn xamu ko waaye ku def 12 combats am palmarès boo xam ne palmarès bu rafet la Tidiane Faye nekk mag bu muy jàng bu muy bëre ñun boobu fekk na ñoo ngi jàng arab di ko seetaan si ne da nga bëgg Tidiane Faye mag moom la Tidiane Faye kay xam nga ni sunu maam la vraiment mën nañoo bëri ate nga ko mën a defante du samay wax nag Tidiane du samay wax de ay waxama moom ndax man foo ma fekk fit daal ma mais ay waxama waxtaane leen ko Tidiane Faye nee na pare na pour may la sens wala ñu may ko sens Tidiane voilà Tidiane Faye dañ koy may sens mais mënuñoo may sens waaw leneen tamit lu tax mu leen di ngeen di ko may sens parce que dayoo bu kii toll fa kii xale la toll foo xamante ne mën na bëri adversaire bu ne kenn bañu ko mais Tidiane Faye ñu koy jëlee ngay seet waat mu daan Tidiane Faye yóbbu ko dara su fenn si la kay Tidiane Faye li mu fi def defal gu leen ko fi sa professeur de Lamsa waaw looloo tax nga yow boo ko daanoon tey apporter na la dara ci la mais moom bu la daanoon tey yow ngay dellu ci ginnaaw Tidiane Faye waaw moo tax ma ne la kay apporter na la Tidiane Faye ko mujjee daan bu ko fay sos non
mu mujjee jël Zoss moo ko daan d'accord loolu passé na waaw d'accord mais jël na ñaari booy yoo xam ne booy bi bu leen jëloon ñu daan ko muy kan ak kan kéwél moo la mën Kewel yow moom Ndiaye yow moom ñaan Ndandi Fall Grand Yoff soxlawulee ca Ndandi Fall ak su ma ko doon bëri su ma ko doon jox du ma ko jël ñoo ëpp kase sax si lamb bokkuñu kase lu mu mën a dugal si stade bi mënuñu ko dugal si stade bien sûr xoolal sama combat yi sama combat sama deux combat yi yow man dama ne Ndandi Fall su ma ko joxoon du ma ko jël lu tax du ma ko jël ndax la mbër mu daan lu ma lay doyee Kewel lu mu def si lamb ba ma koy jël bu ma leen jël non yee noonu la demee ñun Thiès dañoo yëkkati drapeau jox ñu ko xam nga Thiès dañoo yëkkati drapeau jox ñu ko ñu yore drapeau Thiès tey mobilisation bu ñuy génnee Thiès amul benn mbër bu koy génnee Thiès Thiès ñëpp am suñu yaakaar am gëm-gëm am vision ay mag yor ñi ñuy entraîner bis bu nekk kon tey ñun am na suñu bët foo xam ne teg nañ ko fa man nekkul n'importe qui mbër la ñuy jël suñu borom nag mooy dogal si doomu aadama ñun dañoo yore suñu liggéey di ko liggéey te entraînement kese la ñu sant nit ñi fu ñu far a féete ñoo ñuy féete vraiment di si nuyu tamit ku si mel ni la maire muy maire Ousmane Diagne nekk meilleur maire koo xam ne ku social la tey suñu amee combat tamit da siy jàpp bu baax a baax a baax tey boo gisee combat ñun am yëpp da see jàpp. di nga sant di nga gërëm. sa diggante ak Modou Dia waa ñëwal pare boo émission bi jeexagul sa diggante ak Modou Dia. Modou Dia bu Yoff. seen diggante neex na. waaw lamb ju neex la Modou Dia mënuñu kaa bañ vraiment lamb ju neex la tey suñu promoteur cherché ñu dem d'accord ak moom ñun amuñu si problème parce que Modou Dia ku ko xam moom xam ne vraiment champion la voilà te seen écurie Koro dugg naa fa am fa nu mu fa def moo caatu Yoff moo caatu kii yëpp suñ jógee si combat bu la neexee ñu ñëw ñu bëri. ok moo kii nii ku war a bëree ak kii. Soko Baldé waaw. ah yow ba tey da ngaa bëgg sa siis bi Yoff. Yoff ak Pikine yëpp. kii de xam nga ku muy laaj Poutine. borom dóoru miti yi Poutine de lay laaj. caatu Yoff. mbaa pare nga. Poutine de lay laaj. ñu pare nañ pour tout parce que tey suñu. nga xam ne ba mu dóoree sa waay daa nelew ci géew bi Poutine. la ilaha illallah. tey gis nañu da nga wóolu sa bopp macha allah. waaw confiance bi muy dégager. ak confiance bi nga àndal. looloo ma pourtant naroon naa cee ñëw nag damaa waaxu. parce que tey ñun ku ñu dégg suñu signature rek yu ñuy def si làmb yëpp xam ne ñun lu war a génn si ñun génn sax si ñun wallahi si làmb moo tax am na sax su nekk rek nit ñi dañuy réserver loolu suñu bopp mais tey si biir communication mën nga see gis mais loolu moo am fii ko fi tax ngeen maay sa bàyyi maa la mën man loolu laa gëm. jégal la. yooyu lu si des nag ay Poutine nag ay yeneen yëpp man sama fo man làmb laay def Thiès am si mën gëm-gëm après man amul may ragal. kon waa Thiès mun nañu pare xam nañu am na champion. waaw Thiès bu ñu paree du tey. jégal parce que tey barki Demba Ndiaye bu ñu fiy dugg si. Dakar fii nii 15 car lañu fi dugal ak ñaari minicar te jakartaayu maanaam vraiment ñooy nit ñi yëpp ak ñëpp ñuy jooy ndax Pambay lu ñu bëggee te yàlla ji tax depuis Mbapat ba tey ku ñëw Dakar grand combat premier grand combat dugal fi 15 car ak ñaari minicar ak oto yoo xam ne tey waa garage Thiès yëpp ñooy nuyu ak oto yi ndaw yi moto yi ak thermos yi vraiment amuñu seen fay bu baax a baax a baax moo tax nag vraiment ragaluñu dara te làmb. acca mu ngi noonu ma sàcc déy leen doo xam ne mooy loolu bawol bi Assane Ndiaye bàyyi bu sa baale doomu yaayu kañ bi nga ne fu mu la jëme samay waxaane maa ko wax man samay waxaane dañu fàtte rek suñu sponsor leader bàyyu Mariama ak Serif borom benn baraat yow kenn du yow ci ñun Pape ñu nommé la le meilleur leader mu xaw a am ay polémique mooma du moom dañ koo lii dañ koo la après meilleur leader bi. meilleur leader ban polémique la am. man de xam nga ne damay wëri wax. waaw. ñëw mais meilleur leader bi amul benn problème parce que tey man avant ñu may nommé meilleur leader muy daaw muy ren yëpp ku si nekk xam na ni yàlla def na xamul ñooy meilleur leader loolu moom jarul sax di. polémique meilleur leader moom da ngay jàpp ne année bu ne yow la ñu war a mën a def meilleur leader. non liggéey wala meilleur leader liggéey bu koy maye la. non liggéey la bëri suñu borom di la may ndam combat yu mag combat yoo xam ne tey suñu borom kenn mënul yàlla suñu borom rek moom mënti ñun si moom la ñuy waxee yow
yàlla suñu borom moom kese moom mën ci si moom la ñuy wax xeeru te bu déwénee sax incha allahu rabbi bëgg na ñeneen jël ko su mel ni suñu grand Moura Anta wala ñeneen lañ ñeneen parce que ñun suñu bët feneen lañ ko teg suñu sañoon ñeneen na koy jël ñun ñu dem jëli leneen indiwaat ko biir Thiès parce que ñun foofu lañ toll si làmb quoi. ñu nommé la le meilleur leader. détails yi bari polémique yi bari. polémique yan waaye di wax polémique. dama bàyyi. waaw meilleur leader Thiès lan mooy ban polémique moo si am wax ko wax ko. Mass dama def émission waaye bu ma reetaan. non ku nanguwul rek wax ko. bari la. waaw dëkk bi àdduna ñoo ngi seetaan waxal. ñu nommé le meilleur leader. Thiès samedi passé. nga xëy promoteur woo na la wala woowu la ñu ngi dox say combat wala dox na say combat. non ñoo ngi dox samay combat léegi rek Assane ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax suma combat ak Boy Jabaas moo ko tëggoon ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax léegi rek sànq rek woo na ma di ma wax benn làmb quoi vraiment am na ku si mel ni Abdoulaye Ndiaye ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax ku si mel ni fële na rek waa Alburax tamit ñoo ngi nuyu bu baax a baax leen wax tey ñun ay xale la nekk biir Thiès am suñu gëm-gëm am suñu njaaxaan ñu téye drapeau tey lu ñu bëgg lu nekk rek mooy ñu jël suñu teg leen ñu ay combat ñu bëree mooy suñu bëgg-bëgg parce que tey dañoo war a service Thiès si kàttanu yàlla ak mbaaxam te mbër moom bu amee mbooloo di entraîner chaque jour tamit xam nga faa am promoteur bu koy teg loxo te làmb ji buñ ko yomalee Dakar kese làmb ji nañ ko yaatal ku si mel ni Alburax ñoo lay tàllal loxo ku si mel ni Gaston production ñoo lay di tàllal loxo bu baax a baax parce que làmbay suñu métier moo taxee ñu bàyyi yu bari yoo xam ne tey suñu activité la woon fixé kase si làmb kon ñoo leen di tàllal loxo bu baax a baax a baax ak promoteur yu fi nekk yëpp vraiment. tey Assane proposé na la combat ban adversaire la tàggal wala daf laa wax combat non du ma ko tudd moom adversaire waaw parce que am na ay promoteur yu ma woon di ma wax adversaire ku si mel ni tamit Percy di jaxate vraiment suñu combat yu bari moo ko tëgg amuñu fayam tey bu nekkoon woon moom kooku dañ koy ñaanal jàmm rek ak tawfeex parce que tey suñu grand combat yu bari moo ko tëgg mu nekk nit koo xam ne jàmbaar la vraiment di nuyu tamit ku si mel ni promoteur bi waa Jandeer waaw ñoo leen di bëgg bu baax a baax ñun tamit am na lu ñu waxoon vraiment ñu leen di bëgg bu baax a baax di kontaan tamit si lu ñuy def parce que du ñu jël région de Thiès bi grand combat bu ñuy monté bu nekk rek ñu jubal si waa si région de Thiès bi te am na kàddu yu ñu tënkoon tamit ñoom tamit ñooy ne xaar di tàllal loxo promoteur yëpp di wax man moom samay supporter es bi dan maa sonal vraiment sonn naa trop bi laay meilleur leader bi diis na wala diisut yan bi la yan la sas ci biir Thiès. waaw sasa parce que tey da ngay xam ni boo déggoo Thiès wala nga dugg fan def micro territoire rek li nga xam ni man am na benn sas boo xam ni ñoo may xaar te ñoo ngi jël lépp jóbal ko suñu borom moom mu mën lépp vraiment di ko tàllal loxo di ko ñaan bu baax a baax a baax ak jëmm ñu ni seetaan rek ñu ñaan nañu si baax a baax kon ban àggale mission bi si kàttanu yàlla mbaaxam. nee naa leen kon liñ leen koy faral di toppale rek seen mbégte mooy suñu yitte kon ñi leen koy waxee ñun amuñu mbir bu ndaw amuñu mbir bu mag fu ñu fekk rek dañ koy partagé parce que seen mbégte mooy suñu yitte kon ñi leen ko tàmbalee di defale ayca ngeen abonné ca like ca nga xam ne yéen rek la ñu bëgg a bégal yéen waa Thiès tey seen doom lañ dalal mu ngi noonu mais sa diggante ak promoteur yi lan la parce que boo bëree ba li ngay bëriwaat day yàgg bu dul Sidi Diakhaté. waaw xam nga tey mënuma wax loolu parce que chaque combat chaque année dinaa bëre te dinaa bëre bu mu bëriwul 2 combats dinaa bëre benn combat chaque année bi ñu génn 2 combats laa bëre te loolu nag dañ ciy sant yàlla bu baax a baax promoteurs yi moom amuma ak ñoom benn détail quoi tamit sànq tamit woo naa leen léegi xam nga. doo bàyyi téléphone bi nga wax ak internet yi après ñu ma war a lim ñoo si nekk. waaw da ngay bàyyi ba ñu pare li ma ko démb dégg nga jëlale mu def. dégg ma ko de. waaw bu ñu maa jël meilleur la jël waaw wax ko. ma wax ko. ku koy wax yow journaliste nga lamb rek. accio mu ngi noonu kon niñ leen ko faral di waxee. jër na meilleur leader Thiès ànd na jeeg waa Thiès ay mbokkam sargal nañ ko teral ko biir Thiès ci dëkk bu mu juddoo fekk fa baax fekk ko fa mais dafa am loo xamante ne nii dañ ko koo diggoon ñu def ko dem fekke wuñu ko nag mënuñu cee wax dañ leen di bàyyi moom mu wax. doo wax xam nga lu ma bëgg a jox xam nga lu ma jox. tee ngaa si gi wax ak nit ñi. waaw vraiment ku si mel ni Habib Kane tamit xam nga jaaram moom nii la meloon mbëri daa sonal mbëri yëpp ku
ku si mel ni président Habib Kane vraiment amuñu fayam xam nga di ko sant bu baax di ko gërëm tey mooy lu ma waxoon démb rek si sargal bi muy lancé waale mouvement bi xam nga ku si mel ni moom muy nekk nit ku baax nit koo xam ne ku ko xam ko si social ku ko xam ko si dimbali si kilifa diine yi ak hôpital yi ak jàkka yi xam nga nekk nit koo xam ne tamit mbaru Thiès si amaana nu mu si jàppalewul bëriwul vraiment bu ñu yëgee ñu ñëw jël meilleur lutteur bi mu am lu ñu wax am lu ñu dégg muy oto vraiment ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm te Habib moom lu mu wax ak nit ki dina ko def dem la woon sargal bi incha allah dem la woon sargal bi te xam nga yàlla baax na daal yàlla baax na mais oto la ñu dégg te incha allah rabi dinañ ko jox incha allah. Habib boo ko mënta def ñaari oto nga bàyyi ko. pour la. Habib Kane boo ko mënul def ñaar nga bokk. voiture nag rouge laa ci taamu. parce que xam nga damaa neex. waaw yow nii. santal gi rek. ku si mel ni Demba Niane ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax ku si mel ni Demba Niane di nuyu tey koo xam ne tey ku ko xam-xamee ka man muy la maire le meilleur maire mu nekk nit koo xam ne nit ku baax la nekk nit koo xam ne tey day def social tey boo demee maire wala nga dem këram da nga koy ràng mu nekk maire boo xam ne tamit ku si nekk gis na projet yu mu taxaw depuis 2 ans muy si école yi tabax école yi xam nga hôpital yi mu tabax boo ñëwee si clinique yi mu maye garab xam nga tali yi ay jardin yu ñu defar xam nga mais daal vraiment suñu amee combat mu jàpp si te yemale ko si man ñëpp lay defal vraiment ba si tali yi budget bokkul si tali yi sax mais bu moo gis asanu Thiès nu ñuy sonnee si jafe-jafe tali yi mais da see ñëw dugg si barki de moo njaay mooy taxawal estade bi nii estade course ko vraiment ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm te nuyu sama doomu ndey bu baax a baax a baax muy Bébé Balla vraiment ku ko gis ma man moom xale ba tey ñooy ànd vraiment di ko ñaanal jàmm di ko ñaanal tawfeex di ko wax mu takk soxna waaw dama bëgg mu takk soxna di nuyu Saliou Colobane Saliou borom tuusi borom 223 vraiment ñu ngi koy nuyu bu baax a baax daal bu ñu sol bu nekk rek moo ñu ko jox ku si mel ni Madiaye tamit ñu ngi koy nuyu bu baax a baax ku si mel ni Moussa moo ngi nekk Massaville vraiment ñooñu xam ne dañuy solal ku si mel ni Gora korom lu ñu soloon si kii bi moo ñu ko jox di ko nuyu baax a baax a baax di nuyu waa Thiès yëpp di leen sant bu baax di leen gërëm di nuyu waa àdduna di jégalu bu baax si kàddu yi lu fi jëm lu nekk rek si ñun la waaye lu fi jub lu nekk rek xam nga suñu borom la vraiment di la nuyu bu baax a baax lakk lu bëri ñoo lay nuyu bu baax a baax ak caméraman bi acca mu ngi noonu jërë ngeen jëf loolu la woon nee naa leen seen 6e numéro la acca ñuy sant ñi nga xam ne ñooy seetaan Ndrep Info ak Sarr TV mu ngi noonu nee naa leen samedi bu ci nekk ak numéro bi ñu leen di indil bu baaxee ñu daal